nomade ñu ngi nomade food truck man ngeen ñu suivre suñu page Instagram bo tapé nomade food truck rek dig ñu am machallah waaw fi nak ñi ngi fi ci tournoi bi ñoy jaay lek yu neexi affaire yu baxé dal lepp dal fi la né fi la gaay di commander ay burger ay tenders 30 ay popcorn en fait ñu tam nañ li met du metti suñu na parce que suñu ab suñu liggéey la ñi ngi koy défé ak amour ak respect ak xol bu sédd quoi tam nañ ko ni client yi dañuy ñëw parfois ñu ñëw bari fi mais dañ koy gérer ku nekk contane ñu jox la sa commande nga dem